سميعا صلوا على مصطفى يا كل ما سميعا علي من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye di leen jox seen wàcc waaye di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal di nuyu bu baax a baax mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar noonu la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi di ci jiital ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour macha allah ak mboolem kilifa diine noonu la ñuy demee ba Touba nuyu kilifa ga waaye ñu dem ba Laayeen nag nuyu kilifa ga dem ba Ndiassane nag nuyu kilifa ga waaye nuyu nag waa kër Cheikh na Cheikh Sadou wa xeertu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar mboolem ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay bëggee di la ziar baax a baax di nuyu waa Jama TV yëpp di ko njëkkee sunu DG Hadji Wuri di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar waaye yàlla na ko yàlla làq fa yàq yeegul ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñuy nuyoo waa Sénégal gépp ñu dem tëdd ca hôpital ya ñi nga xam ne ñoo fa tëdd di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp ñi nga xam ne ñooy way dawlu di leen ñaanal yàlla jéggal te yëral leen bi jaay nabi Moustapha ñi nga xamante ni nag caabi daf leen fayte ginnaaw di ñaan yàlla na leen yàlla génnee fa ñu nekk delloo leen seen sago ak seen activité bi jaay nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen ko waxoon di leen présenté suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi tey nag ñu dalal ci waa kër yonent yàlla Muhammad waaye ñu dalal ci gan yi tedd waaye ñu dalal ci nag gan yi màgg jóge fële ca Caaroy di waa kër Seydina Limaamu macha allah ñoom ñi nga xamante ni bu ñu soloo mu rafet buñ daggee yonent bi mu neex macha allah ñu gën ki xam nag suñu soppe suñu xarit Youssou Laye macha allah ànd ak équipe-am ànd ak mboolem kuy tàgg yonent bi rek bàyyi ko fële ca Caare xam naa après dinañ ci ñëw incha allah kon bu ko defee rek dañ koy jox mu nuyoo Youssou ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. dëgg la. ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonentam bi Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam sayyidi awwalina wal axirin. ndeysaan. di gërëm di sant tamit ñi ma àndal. dëgg la Alaaji Abdou Thiam mi. dëgg la ndeysaan. Baye Lamine. Baye Mor Laay mi. ndeysaan. di nuyu waa tamit Caare géej ga ma jóge. dëgg la. di leen sant tamit di leen ñaanal yàlla. dëgg la. di gërëm daal ñëpp daal. dëgg la ndeysaan. macha allah di gërëm ñëpp waaye di sant ñëpp macha allah yéen it ñi ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax. di leen dalal bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ñaan nag mboolem ku ñuy seetaan rek nga téye foofu noonu rek sa télé ñu bégal la ci yonent yàlla Muhammad waaye la bégal la ci ka nga xamante ni kooku mooy yonent bi mooy kooku mooy Seydina Limaamu tey nag ay njabootam ñoo fi teew bëgg leen wax kan mooy Seydina Limaamu waaye nag bëgg leen nag taggal yonent bi ngeen kontaan macha allah noonu la ñuy demee nag nuyu ki nga xamante ni nag mooy sunu sëriñ sunu wasiila sunu bàyyi xol Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moussawa ak mbooleem njabootu maam Seydi Djamil yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm di nuyu waa Yaraax ji nga xamante ni foofu lañ bàyyi ko di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di wax ni rek kon ñu bu ko defee rek ñu dugg ci émission bi ñu bàyyi ki nga xamante ni nag mooy Youssou mu bégal ñu ci yàlla Muhammad mu nuyoo bi nga xamante nag mooy nuyoo namyee nuyoo mboolem téléspectateur u Jama TV yi nga xamante ni ñoo ngi koy teewlu incha allah aywa ñu bàyyi la nga dem. alhamdulillahi lazi lam yazal may laay alhamdulillahi lazi lam yazal alhamdulillahi lazi lam yazal alhamdulillahi lazi lam yazal may laay alhamdulillahi lazi lam yazal alhamdulillahi lazi lam yazal alhamdulillahi lazi lam yazal may laay alhamdulillahi lazi lam yazal alhamdulillahi lazi lam yazal Limaamu Laay ni njiinooy njiin
yàlla jib na Limaamu Laay ne ajibo day yalaay yaa ma saral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum Limaamu Laay ne ajibo day yalaay yaa ma saral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum Limaamu Laay ni bañu ñu ma danu ma xamul damay gana ngunu seenoo buntu kër ma jaar sa boor ba limaam yaa bett réew mi Limaamu Laay ni bañu ñu ma danu ma xamul bay laay damay gan ngunu seenoo buntu kër ma jaar sa boor ba limaam yaa bett réew mi bay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi ay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi ay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi ay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi ay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi ay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi ay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi ay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi bay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi ay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi bay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi bay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi bay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi bay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi bay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi bay laay tedd nga Muhammadu Makkaay Limaamu Laay mi bay laay tedd nga Sidi Awwalina wal Aaxirina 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 bay laay tedd nga kuy aji Makka jaar jàmmalaay boo bay laay tedd nga ku fi aji Makka jaar jàmmalaay booba ziyaare nga kuy aji Makka jaar jàmmalaay boo bay laay tedd nga ku fi aji Makka jaar jàmmalaay bay booba laay ziyaare tedd nga nga kuy aji Makka jaar jàmmalaay boo bay laay tedd nga kuy aji Makka jaar jàmmalaay booba kuy aji ziyaare jàmmalaay kuy aji Makka jaar jàmmalaay boo bay laay tedd nga kuy aji Makka jaar jàmmalaay bay booba laay ziyaare tedd nga nga Muhammadu xaftaanu doore lay sol bay laay tedd nga Muhammadu xaftaanu doore lay sol bay laay tedd nga Muhammadu xaftaanu doore lay sol bay laay tedd nga Muhammadu xaftaanu doore lay sol walal buraak yow la nu gëm yow la nu yaakaar yaay Maam Limaamu Laay yow la nu gëm yow la nu yaakaar yaay Maam Limaamu Laay yow la nu gëm yow la nu yaakaar yaay Maam Limaamu Laay yow la nu gëm yow la nu yaakaar yaay Maam Limaamu Laay yow la nu gëm yow la nu yaakaar yaay Maam Limaamu Laay yow la nu gëm yow la nu yaakaar yaay Maam Limaamu Laay yow la nu gëm yow la nu yaakaar yaay Maam Limaamu Laay yow la nu gëm yow la nu
yaakaar yaay maam Limaamu Baay Laay lanu gëm yow lanu yaakaar yaay maam Limaamu Laay yow lanu gëm yow lanu yaakaar yaay Seydi Rouhou Laay yow lanu yaakaar nga wanu nu Baay Laay Rouhou Laay yow lanu yaakaar nga wanu ñu Baay Laay Seydi Rouhou Laay yow lanu yaakaar nga wanu nu Baay Laay Seydi Rouhou Laay yow lanu yaakaar nga wanu ñu Baay Laay Seydi Rouhou Laay yow lanu yaakaar nga wanu nu Baay Laay Seydi Rouhou Laay yow lanu yaakaar nga wanu ñu Baay Laay Seydi Rouhou Laay yow lanu yaakaar nga wanu nu Baay Laay Seydi Rouhou Laay yow lanu yaakaar nga wanu ñu Baay Laay Seydi Rouhou Laay yow lanu yaakaar nga wanu nu Baay Laay Seydi Rouhou Laay yow lanu yaakaar nga wanu ñu Baay Laay Duudu Bamba Njoon Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Duudu Seeni Laay Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Duudu Bamba Njoon yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Duudu Seeni Laay yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Duudu Bamba Njoon yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Duudu Seeni Laay yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Duudu Bamba Njoon Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Duudu Seeni Laay Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Duudu Bamba Njoon Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Duudu Seeni Laay Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Duudu Bamba Njoon Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Duudu Seeni Laay Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Duudu Bamba Njoon Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Duudu Seeni Laay Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Duudu Bamba Njoon Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Duudu Seeni Laay Baay dundaloo Baay dundal te wéruloo Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay Seydi Abdoulaye yaay sunu njiit yaay xalifa Baay Laay yonent bi
allah la ilaha illa allah macha allah Youssou mboolem ku lay seetaan mi ngi bég di kontaan bu baax a baax ci sikar si nga xamante ni wax dëgg fa neex yàlla yëkkati ko mu dugg ci nu xol lool macha allah neex lool mboolem ku lay seetaan rek mi ngi bég di kontaan macha allah wax dëgg fa neex yàlla Youssou tey moom yóbbu nga ñu ndeysaan fële ca Yoff ndeysaan waaye yóbbu nga ñu kër Seydina Limaamu moom li nga xamante ni góor yàlla la nekk nag direct yonent yàlla Muhammad nekk kenn ci jàmbaar yi nga xamante ni tey réew mi tey buñ bëggee yonent bi bëgg yàlla ñoom jëlee nañ ci responsabilité bu rëy macha allah ci seen njàngale waaye si yar yi nga xamante ni yar nañ ko seen njaboot waaye ci yar yi nga xamante ni yar nañ ko seen taalibe tey lan nga ñuy wax tuuti rek ci Seydina Limaamu Youssou. waa Jamil. sànq bi may nuyoo dama xawoon a. dëgg la du ndeyam. dëgg la ndeysaan. ñu ñaanal Sëriñ Abdoulahi yàlla na yàlla yokk ay leeram. allahumma amiin. te taal na ci ay barkeem. amiin waay. di ñaanal xalifa bii fi toog di Duudu Maama Njoon. dëgg la ndeysaan. ñu koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool. allahumma amiin di barke maam Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. barke baayam di yonent yàlla Isaa Ruuhu Laay barke baayam Seydina Ma Njoon. dëgg la ndeysaan. waaye Jamil xam nga ñun moom dañoo faral nekkuñu ay waxtaankat. dëgg la waaye nag di nga ñu wax xanaa di nga ci wax tuuti rek mboolem ku lay seetaan xam yow. ki ngay tagg mooy kat. dëgg la. wax ci moom nag attends nga baal ma wax ci moom dafay jafe. parce que góor yàlla bu toll ni Seydina Limaamu. alayhi salaatu wa salaam. xajul ci benn fan. xajul ci benn heure xajul ci benn guddi. buñ ko doon waxtaanee un mois chaque jour dañ koy gën a bëgg waaye chaque jour sunu xel dafay gën ci dem ci moom sunu cofeel dafay gën yokk ci moom. waaye nag jaadu na. nga ñëw toog fii Jama TV nga wax ñu tuuti rek ci Seydina Limaamu loo ñu wax ci moom nag ñu doyloo ko. bismillah. dina jafe lool parce que ñun ay waxtaankat. dëgg la ndeysaan. waaye gëmuñu Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam ci kumpa. dëgg la. daf ñoo wóor. wóor noonu danoo wóor. comme ni sama juróomi baaraam yi la wóoree ni mu ngi ci man mii. dëgg la noonu laa gëmee ni Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammadu Rasulullaah sallallahu alayhi wa sallam. lu ma gëm la ba pare lu ma wóor la daf maa wóor damaa wóor ni Baay Laay mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gëmuma ko ci kumpa parce que defe naa Jamil. réew mi bu ñu amee ak seetlu tuuti rek. dëgg la wala nga dem taxaw tey fee ca jàmmalaay. nga jàngat kan mooy Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. defe naa boo jëlee sa tànk boo ko tegee biir jàmmalaay rek di nga xam ni fii am na lu fi nekk. wallaay bu dee nit nga. di nga xam ni fii am na lu fi nekk. waxuma laa nag mu ñëw woote benn baat bu rëy boo xam ni. mbindeef amul droit wala amul fitam di waxal yàlla loo xam ni yàlla yónni ko ko. defe naa ni tamit amul fit di wax loo xam ni. yàlla yónni ko ko. mu ñëw yëkkati baat boo xam ne dañuy aaji boo daayee laahi. yaa ma saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum mu woo nit ak jinne defe naa la 30 ak la 31 janvier la anniversaire woote Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. le 31 janvier la anniversaire woote Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. ci la appel bi ñu ci woo mbokku jullit yëpp. waaye nag bëggoon nañ xam lu waral appel Jamil. waaw tey defe waxtaanee ko day yéeme loolu. waaw parce que tamit dul ay wax waaye luñ ci am rek. dañ koy doyloo. way yi neex na trop waaye nag jaadu na ñi lay seetaan. xam kuy Seydina Limaamu. jaadu na tamit yow fi nga nekk kër gi nga nekk di fa tagg Yonent bi wala di fa sikar wala di wuyoo baatu laa ilaha illallah bi nga xamante ni moom nga fi yëkkati léegi ñi lay seetaan xam ko. parce que ñun dañuy sawar di waxtaan ak yéen parce que li tax ñuy sawar di waxtaan ak yéen. rawatina waa kër Seydina Limaamu. ñoom li ñu doon dañ ko gëm. dañ ko fonk dañ ko respecté. Seydina Limaamu tamit nekk kenn ka nga xamante ni ci góor yàlla yi la. mën naa ni mooy yonti yàlla Muhammad mën nañ ko wax parce que tey boo demee fële ci appel ba mënoo xam ku weex mënoo xam ku ñuul loolu nag mayu suñu borom la bi ko xam ni yàlla moo ko jagleel boo fa demee rek sa xol day yëg yàlla boo fa demee sa xol day yëg yàlla kon nag jaadu na bu ñu amee ñu mel noonu ñu fekk suñu fii si Jama TV suñu émission bu riche bi di émission diwaan bi ñu jagleel ko waa kër yonent yàlla Muhammad ki muy tàgg jaadu na ñu xam koo mooy kat parce que wax ma sa sëriñ ma wax la ki nga doon ñun bu ñu leen xoolee ne leen bu ñu leen nee jàkk rek dinañ xam ni da ay ndaw ngeen waaye ay ndaw ñu préparé lañ ñu préparé ngeen parce que naka lañ leen préparé
fii duñ fi indi n'importe qui kuñ fi indi rek am nga cër ci yoon bi. dëgg la nga baal ma nag ku ñu bëgg a woo mën nga ñu woo ci numéro bii ñu lay jox 78 116 82 38 78 116 82 38 boo ci wootee rek di nga mën a dugg ci émission bi mën a jot suñu invité yi macha allah. aywa nga wax ñu tuuti rek ci Seydina Limaamu day jafe nag. jafe na ñun lottu nañ ci waxtaan Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wasallam ay waxtaankat. dëgg la ndeysaan. waaye li la wax rek gëmuñu bàyyi laay ci kumpa. déedéet noonu la demee. xam nga bàyyi laay ñëwul daal ni moom beneen yonent la. déedéet. ndax mu ngi koy wax ca wootem ba dañu Muhammadu minal bii di xat aswala. est-ce que. maanaam Muhammadu ma weexoon démb ca Màkka ñuul la tey fii ci jàmmalaay. maanaam moo weexoon fële. moo weexoon démb waaye moo ñuul fii. est-ce que. dëgg la. ndax defe naa jami. yére yi ñu sol tey jii. dëgg la. buñ ko solee ba mu tilim. mën nañ koo jël yóbbu ko sa cuubkat ba. waaw pour mu cuub ko noir. pour mu cuub ko n'est-ce pas. dëgg la. léegi ndëgam nit moo man lool. ñun doomu aadama yi ndëgam ñoo man lool. waxantu ne ak yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ñu bind. wallaay ndeysaan. Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wasallam tey jii bu fekkoon dafa woote. même nekkul ab yonentu yónnuñu ko muy der bu weex tàll. kon ñun der bu ñuul bi ñu gëm ko. ngir lan xeeb sunu bopp. dëgg la. der bu ñuul dafa xeeb boppam. wooteem boobu mu woote ñu xeebeel gi la ko waral yëpp ak weddante gi yëpp mooy der bu ñuul bi. mooy der bu ñuul. der bu ñuul bi kase. waaye dañu Muhammadu minal bii di xat aswara. ndax defe naa yéen a ko wax yéen Seydi awwalina wal aaxirina. sangub der ñu weex ñi. wallaay ndeysaan sangub der ñu ñuul ñi. defe naa ñoom ñoo ko wax. waaw. amuñu benn màndarga. bul mën a weddee ni Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko. dëgg la ndeysaan. ndax defe naa woote bii. bu doon ay caaxaan. wala loo xam du dul dëgg. fay na bu yàgg. wallaay ndeysaan waaye defe naa 140 ñaata. 5e loolu day fo. déedéet du ay fo te lu amul tamit. lu mën a xew daal lu mën a am tamit. bàyyi laay mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. su fekkente ni gëm bàyyi laay. gëm ni mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu dugal safara. ñun waa laay ñun préparé te xam ne ñu safara directement ñëpp àjjana la ñuy ndax danoo loolu doon lu gëm la. lu gëm ni bàyyi laay mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ñëpp àjjana lañ jóge. noonu la demee lañ jëm te rafet nañ ci. parce que bàyyi laay naxuñu. du ànd ak ku ñuy nax aussi. yéen it doo leen ànd ak ku leen di nax. te da ngeen ci am yakin am ci gëm-gëm. ne bàyyi laay. wallaahi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax tey nag ngeen ñëw fii ci Jamaa TV. ñu kontaan lool. ngeen nekk ay ndaw nag dafa yoonam dafa jafe na jafewul. jafe na ci boo xamee li nga doon. xam fi nga bokk. parce que tey sa jëmm yow la ñuy xoolee Seydina Limaamu gaa nag dañuy lott daf day loolu dañuy lott pour xoolee la ko. waaye lu dagg morom ba lay fekk. te ndaw waroo mujj puso bi mu réer. te man ni ma leen gisee ak ci dal ak ci yar ak ci teggin yéen mujjewoo leen puso bi mu réer. day tax suñ leen gisee rek suñu xel dem ci góor yàlla bu mag boobu. ba tax na nag ngeen ni tagg yonent bi Youssou mën nañ xam ban année nga commencé tagg yonent bi ak lu la dugal ci tagg yonent yàlla Muhammad. waaw. Jami nag laaj nga ma. dëgg la. lu ma neex sax. dëgg la ndeysaan lu neex sama xol lool. dëgg la. ndax defe naa boo may rappelé boo may laaj lu ma gën a neex wala souvenir ban moo la gën a neex defe naa lii nga ma laaj nii tey jii jour bi ma ko njëkkee def ci la bokk. dëgg la ndeysaan. man yàlla daa def man nii laa juddoo. ndeysaan. parce que tey jii boo demee caaree géej gi fële. dëgg la. may nuyuwaale sama papa. nuyul ku la neex. waaw yow yaay borom émission bi. nuyu sama papa boo waaye bu neex Alaaji boo solo mu rafet. yal na la yàlla la fal cat. amiin Alaaji Madické laay ma sa caaree géej foofu ma koy nuyu. dëgg la ndeysaan. nuyu tamit sama yaay ku sori sama xol. Adja Binta Diallo maa ngi leen ziar bu baax a baax a baax. wallaay ndeysaan. di leen nuyu lu bëree bëri. yàlla yàggal leen fi. allahumma amiin yàggal leen fi sunu kanam ban fekkee sunu lépp ci barke Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. man sama papa daan tagg yonent bi. ndeysaan. defe naa tey jii boo demee caaree géej boo laajtee Madické dinañ la ko wan. danoo nekk ay xale nag. parce que defe naa sunu kër ak géej gi moo jàkkaarloo. waaw man ñëw naa fa. waaw ñoo nga fa sunu kër ak géej gi moo jàkkaarloo. ndeysaan. bu di sangu géej nii comme ça nekk ay xale dañuy sangu géej mu ñuy sangu géej dañuy nekk ci biir géej gi di wayantu.
ndeysaan. di way di way xam nga rek. waaw yëfi xale di way. waaw ndeysaan ndeysaan. booba ñu ngi nekk ay xale nag léegi benn bés. kër gi dendeel mu am benn waay bu fa gaañu woon ñu waa Pape Gueye yàlla na ko yàlla xaaree àjjana. allahumma amiin amiin. léegi dëj bi Ibou Séni ñëw fa. Ibou Séni ndeysaan Ibou Séni ñu koy ziar baax a baax. sama soppe boobu waaw moom. ku baax ak sunu lépp la sunu féete la ñun waa Thiaré gi. Ibou Séni ku baax ak ngoom. sunu féete la ñun ñu koy ñaanal yàlla yàggal ko. allahumma amiin ndeysaan yàlla ko fi yàlla yàggal. allahumma amiin waaye ñu ngi koy nuyu au passage. waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Ibou Séni. dëgg la léegi bi mu ñëwee foofu dama ko mos a fàtte. maa ngi koy rappelé mu ngi sol grand bu noir. ndeysaan. ñun boobu ay xale lan mais rafetaayam. waaw macha allah moo taxoon ñu dem ci dëj ba toog di seetaan. dëgg la. ndeysaan booba daayira laay bii ñu bokk tey ñëw fa. ci dëj ba xam nga ñun bu ñu amee ab dëj noonu lañu def da leen di sikaraat. dëgg la ndeysaan. bi ñu ñëwee foofu nag léegi Ibou Séni di waxtaan. bi ñu waxtaan ñun booba ay xale lan. ndeysaan mais danoo tàmmoon way bi léegi nag bi moom day waxtaan waykat yi di way ñuy way ñu xëccu affaire ñun booba ay xale lan. mais booba man daan naa sikkar lu ëpp ci géej gi parce que boobu demaguma woon daayira lii waguma waaye dama daan foowee ay sikkar affaire yooyu. dëgg la ndeysaan. léegi bi bu Séni waxtaan ndeysaan dafa amoon benn air boo xam ne man bi ma nekkee xale rek moom laa daan fooyee bi ñu waxtaan ci Baye Siri Abdoulaye Thiaw yàlla na yàlla yokk ay leeram. ren nag ma daal di der boobu maa ngi nekk xale. ma daal di yuuxu ndeysaan muy waxtaan ci baayam rek ñu naan Abdoulaye yow la ni ndamoo di lay sogo di lay tiitaroo war nga wàcc nga amoo morom si Abdoulaye war nga wàcc nga amoo morom si Abdoulaye yow la ni ndamoo di lay sogo di lay tiitaroo war nga wàcc nga amoo morom si Abdoulaye war nga wàcc nga amoo morom ziyaadina Abdoulaye tey de yàlla na nga toog ci seesu Maam Limaamu war nga wàcc nga amoo morom Sëriñ Abdoulaye war nga wàcc nga amoo morom ziyaadina Abdoulaye topp nay magam ak i baayam musul yoxe war nga wàcc nga amoo morom Sëriñ Abdoulaye war nga wàcc nga amoo morom ziyaadina léegi nag bi ma defe naa lii keroog Jamil moom laa way ci ndeysaan wallaay Séni yëkkati xaalis bu bari ci ak mbaaxam ndeysaan lu bari may ma ko defe naa keroog ci dëj bi foofu léegi bi dëj bi tasee nag ñuy laajte man fan laa dëkk affaire yooyu léegi waa daayira bi ñëw nag ndeysaan ci lañ ñëw nag daan may bind ci daayira mu tombante woon ak jeudi jour boobu ñun ma jeudi bi tey daayira am na defe naa dama ko mos a fàtte seeneen lam dëgg la ma dem ca daayira ba dëgg la même bi ma demee jour boobu sikaruma ba tey après dañ maa jël bind ma ci daayira xale yi BSM dëgg la ñuy dem ci daayira bi ndeysaan di nuyu waale tamit dafa am ñu bari ñoo xam ne bu may waxtaan sama paas il faut que ma dafay jaadu xam nga tey dañuy def émission waaye avant première la ñuy def parce que ñi ngi jëm ci appel bi dëgg la te dafa war a yaatu dañoo war a am temps bu doy ñu xam kan mooy Seydina Limaamu ñu xam tamit kan mooy Youssou Laye parce que tey da nga ñëw fii rek pour ñu def avant première dëgg la waaye tey daanaka nekkuñu sax ci émission bi parce que préparé wuñ ko waaye comme appel baa ngi ñëw incha allah te loolu dafa bokk suñuy programme parce que ñun xew-xew diine bu am ñun dañ ciy takk dañ ciy laal parce que tamit ñun yonent yàlla Muhammad moo ñu teral ñun amuñu ku dul yonent ku ñu fonk rek yonent yàlla Muhammad moo tax lu ñu am ñu ngi ko amee ci barki yonent yàlla Muhammad moo tax nag day jaadu tamit nga wax ki nga doon parce que ñun fii mën nañu fi indi ku ne dëgg la mboolem kuy tagg yonent bi nekk Sénégal man xam naa la suma xarit la dëgg la yor naa sa numéro amul ku ma fi mënul indi fii ci télé bi waaye nag ndaw bu nekkee ci yoon da nga ko war a wommat da nga ko war a jàppale ñun ay ndaw lañ dañoo soxla jàppale jàppale bi mooy lan ñu wane suñu bopp wane fi ñu féyte parce que tey jii am na ndaw ñu mu doon festival yi dañ leen di woo dëgg la dañ leen di woo ci yenn jotaay yi yëkkati ay kase di leen ko jox te ñun ñoo ko gën a yelloo pourquoi pas wallaahi te war nañ ko mën a am parce que li ñu am dafa gën fii gën fa la ñu jëm dëgg la parce que tey jii mag ñi ñoo ko wax tey bu ñu dellu siwaatoon ci jamono bëri na ay mag ña nga xamante ni dinañuy tagg yonent yàlla Muhammad wallaahi waaye tagg yonent yàlla Muhammad melo la wallaahi dëgg la tey dama gis seen melokaan kontaan dëgg la parce que xeetu yiw bi ngeen yiw ak xeetu dal bi ak xeetu teey bi tey lii moom a gënal man ay millions wallaahi
parce que lii mooy diine te lii la ñu mag ñi bàyyeel te ñun lii lañ am te ndaw boo tey siirul taasu dëgg la yàlla dimbali ni nag ba ñu ngi ci bu baax bi yàlla na nga yegg ni yoon amiin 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 yàlla na nga yegg ni yoon xam naa téléphone bi nag ñu ngi ñuy jéem a woo ñu ngi ñuy message ne ñu ngi leen di woo mais mënuñu leen jot mais xam naa insister leen rek di ngeen mën a dugg mën a barkeelu ci émission bi mboolem ku ñuy seetaan nag ñi ngi lay bëggee bu baax a baax insha allah di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di nuyu oustaz Mon Ndiaye Thiam bu El Hadj Mor Thiam oustaz Mon Ndiaye Thiam suñu xarit oustaz Mor Thiam ñi ngi lay nuyu bu baax a baax moom suñu idole la suñu wayjur la suñu kilifa la di nuyu oustaz Makhtar Thiam oustaz Abdoul Aziz Ngaïdé mboolem ku ñuy seetaan ñi ngi lay bëggee xam naa Youssou waaw xam naa dañuy jëmaat ci sikar si parce que tamit yi njëkkanteeg suñu heure waaye am na fu ñu war a jëm parce que keroog dégg naa am nga mat ko ci alaaji Abdoul Yéeme loolu daf ma dugg wallaahi ndeysaan sëriñ wax dëgg fa ne yàlla loolu daf ma dugg te foofu war nañ fa ñëw waaye nag ñu bàyyi leen nga bégal nit ñi nga bégal ñi lay seetaan parce que tey dañ la woo fii pour nga bégal ñu woo la fi pour ñu waxtaan wax nga ñu nag lu waral ngay tàgg yonent bi loolu ban année la Youssou loolu defe naa 2006 yàgg na de 2006 kooku boobu xale nga de Youssou waaw boobu xale lan boobu ay xale lan bu baax xale lan waaw 2006 xale lan 2006 jamonoy gone yàlla boobu yàgg na macha allah dëgg la waaw ba tax na nag waaw comme niñ la ko waxee 2006 nga commencé tàgg yonent bi comme wax nga ko fi nga jaar ba tàgg yonent bi ki la ci tette waaye ki la ci womat wala ki la ci njëkk a teral ngir Seydina Limaam di Seyni Ibu laay aw ma sansu gis ko nag waaye ku ko sopp la waaye appel bi dinaa fexe ba jàkkaarloo ak moom insha allah xam naa bu ma jaaree ci yéen mën na ma yomb man dama ko soppal sama bopp rek xam nga lan moo tax wallaahi dafa fonk këru diine dëgg la wallaahi moom boo ko xoolee rek gis yonti yàlla Muhammad te dafa mën a defar wallaahi te dafa mën a wax ju baax dafa mën a def lu baax wallaahi yàlla nañu ko yàlla fayal ñun dañoo jóg man dama ràññee rek bëgg ko te dama ko bëgg ngir maamam waaye bëgg mu yonti yàlla Muhammad ci melaw bi ci teraanga gi ci dal gi waaye ci xikma bi yàlla nañu ko yàlla fayal ay wax xam naa dañ lay bàyyiwaat nga bégal mboole ñi lay seetaan bismillah alay libaas alay rasululay mbay lay mu baax may lay alay libaas alay rasululay bil karim mbay lay mu baax may lay walay libaas alay rasululay bil karim mbay lay mu baax may lay walay libaas alay rasululay nen bi ci mbay lay mu baax may lay walay libaas alay rasululay mbay lay mu baax may lay walay libaas alay rasululay nen bi ci
ilaha wala libaas laay rasulullah karim bay laay mu baax bay laay wala libaas laay ya rasulullah karim bay laay mu baax may laay wala libaas laay rasulullah karim bay laay mu baax may laay walaay kuy ñaani paasetil ma njoor mooy jaal jaam ñey laay walaay kuy ñaan libaas seetil baay ma njoor mooy jaal jaam ñey laay walaay kuy ñaani paasetil ma njoor mooy jaal jaam ñey laay walaay kuy ñaan libaas seetil baay ma njoor mooy jaal jaam ñey laay walaay gaynde njaloo dama nga yoo nan seeti njool may laay walaay gaynde njalool jàppa nga yoo nan seeti njool ngay laay walaay gaynde njaloo dama nga yoo nan seeti njool kay laay walaay gaynde njalool jàppa nga yoo nan seeti njool ngay laay walaay lay laay la laay laay la laay lay laay la laay laay walaay lay laay la loo lay laay la laaw la laay lay laay la laaw lay laay walaay lay laay la laay laay la laay lay la laaw lay laay la laay laay walaay lay laay la loo lay laay la laaw la laay lay laay la laaw lay laay walaay lay laay la laay laay la laay lay laay la laay laay walaay lay laay la loo lay laay la laaw lay laay la laaw lay laay la laay macha allah Youssou Laye ñi kontaan bu baax tamit di bég bu baax a baax di ànd ak xol bu sedd guy macha allah ci kalimatu laa ilaha illallah bi nga xamante ni moom nga yëkkati mu njëkk tamit mu mujj rek yàlla nañu yàlla may ñu bujjee wax baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
loolu moom ku ko mujjee wax rek mucc nga fii wala mucc nga fañ jëm macha allah. kon Youssou ñu ngi bégaat bu baax a baax a baax di kontaat bu baax a baax ñu ngi nuyu bu baax a baax nag Pape Diop laay moom mi ngi ñuy bégee nekk fële ci Yaraax ñu ngi ko gis mu ngi envoyé message fi nga xamante ni mooy YouTube bi di nuyuwaat bu baax a baax nag sama journaliste bi nga xamante ne mooy Cheikh waaw Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax nag di la ziar moom sunu soppe la waaye sunu lépp la daal macha allah ñu ngi lay bégee bu baax a baax di kontaan bu baax di nuyu bu baax ki nga xamante ne nag mooy Adel macha allah Adel Diagne maa ngi lay nuyu bu baax nag di la ziar di nuyuwaat bu baax a baax Daabo bi nga xamante ne nag délégué la macha allah di suñu soppe di suñu xarit waaye di lépp ci ñun nag ñi ngi koy nuyuwaat bu baax di ko ziar xam naa nag dañuy jëm nag ci ñi nga xamante ni nag ñooy waa kër maam Seydi El Hadji Malick parce que li tax ma jëm loola fa kii yonent yàlla Muhammad moo ñu boolee li tax ma wax ko këram laa ñëw seet si wu ma ko fa woon sax ma am ku ma fa seet ci toog ñuy waxtaan ñun ñaar ma dégg muy sikar sama xol sedd wallaahi azim looloo tax ma xam ko sama xol sedd ma ne kii sikar ni kan la mu ni ma kii de suma frère la ma ne ko macha allah kii de voix bi neex na wool ma ko ndeysaan mu woow ñu woo ko mu ñëw ma ne ko da ngay sikar mu ni ma waaw bët kër ngay sikaree mu wax ma ko ma ne ko bëgg naa la da dalal insha allah mu ni ma amul benn problème ndeysaan macha allah ma toog tuuti rek ñu envoyé ma benn audio mu woy lu neex si Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Malick borom 40 ans zéro fa moom bi nga xamante ni moo ni woon inna xutba nabi yu xaalata laxmi wa isaani wa damat duna riyaay nee na moom yàppam ak deretam dafa jaxasoog deret yonti yàlla Muhammad ngir bëgg yonti yàlla Muhammad bi nga xam moom la bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg ko te nuru ko ndeysaan macha allah moom bi nga xamante ni këri diine yëpp tey daf leen boole woon lépp ñu doon benn taxaw woon Sénégal waaye taxawoo woon nag diine ji ñu dégg la nag nga wax ci lu neex macha allah loolu nag mënuñu jeexal suñu émission te doo ñu ko yëkkati bëggalee ñu ko ñun ñi nga xamante ni ñooy waa kër yonent yàlla Muhammad waaye bëggalee ko ñi nga xamante ni mooy njabootu maam Seydi Hadji Malick gi nga xamante ni ñu ngi lay bàyyi xel waaye aussi tamit ñu ngi lay seetaan di rafetlu tamit émission bi ak dalal bi ñu la dalal ak ci dalal bi ni nga ñëwee macha allah dalal bi neex na waaye ñëwin baa dàq kon nag ñu bàyyi la ay waa Jamil dëgg la Serigne Abdou bala ma wax ci moom dara wala may way ci moom dara dama la wax niveau fi mu toll ci ñun waxuma la man rek mais laa yéene dëgg la man damaa judd rek bëgg Serigne Abdou man dama loolu yàlla moo ko def man sama biir xol bi lan ko def loolu mënuma ci dara wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan su ma koy seetaan su may seetaan nii sax moom bu ma koy seetaan ay image am nii sama rongañ day sotti ndeysaan wallaay lazim xaw ma lan la daal damaa judd bëgg ko moo tax ay mbindam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dama koy topp lu bëree parce que li mu wax Seydina Muhammad moo bari dafa bare comme li mu wax rek daal di moom tey ji bu dellu woon nekkaat xale boo ko laajee ban métier la bëgg def danaan la tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na ci morom de na ci morom moo tax woyam boobu keroog loolu woy boobu dafa ma neex rek moo tax fa ma toog man moom laay woyanto moo koy woyanto faw wayal ñu ko de ndeysaan waaw waxasil dawaaman mat xanux bataasimin ndeysaan tanaalu lazi tabxi min alfatxi wal yusri ndeysaan bi fastayil ya abdu ndeysaan maa dunta xaadiran فمدح رسول الله من أعظم زوري منيبين من على رجال مراكما من الملك العلام جلتان الخسر Serigne Abdou nee na Seydina Muhammad bi naala alayhi wa sallam manala rijalu marakiman min al malik al alami jallatanil khasri muni fa mat rasulillahi ndeysaan ahmad udati makhabatu fil qalbi ka naqs fi sakhri ndeysaan اليمن بالخيرات
يا صيد الورى بجايكم نرجو سماة في الغرس ndeysaan من وليس لنا في اليوم والغد منغل سوى جايكم في غالة التيه والموسي أتيناك مخمومين راجين كسف ما لدينا من العذاب والكرب والدير سرين عبد Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu Sidi Fagay Demba Misi Jawaar mu ne tuus leen ta mbakk mbay ndeysaan kokom daari bi moo ko yow ndeysaan dan sa jigaa ngi ni te tasbir la moo di mbër mi ko jar est-ce que muy xalifatul ndeysaan seexi wal muxtaari fi di mbër yaay fajal diine ay daanam te ñépp la war nal maanaay la loolu dëgg la min masaya yaa way maanaay la taxmi min masaya xalifa ngay nal maanaay la way ma di dafa Sëriñ Babacar Si way maanaay la loolu dëgg la lil masaaya fay way nal maanaay la taxmi min masaya yaa way maanaay la taxmi min masaya xalifa ngay nal maanaay la mbay ma di dafa Sëriñ Babacar Si way maanaay la loolu dëgg la lil masaaya Yahudi jan innal maanaay la mbay ma ji dama Sëriñ Babacar Si way maanaay la loolu dëgg la min masaya xalifa maanaay mbay ma di dafa Sëriñ Babacar Si way maanaay la loolu dëgg la lil masaaya وجاكوا في كل خدر من الأغتار سورته أما المسايا بل دار السوايا خليفة إن المعنى إلى وإيمانا إلى لولو دقلا بالمزايا يقضي جان إن المعنى إلى بي مجد باسل Babacar Si وإيمانا إلى توميم المسايا خليفة ويل المعنى إلى وإيمانا Sëriñ Babacar Si وإيمانا إلى لولو دقلا بالمزايا في جروى في جروى ولا ينبغي تقم كرسوس قرن بدم في جروى في جروى في جروى الحاجي يبدو كرسوس قرن بدم في جروى في جروى في جروى ولا ينبغي تقم كرسوس قرن بدم في جروى في جروى في جروى الحاجي يبدو كرسوس قرن بدم في جروى أيوة عرفت الورى صرخا وغربا كم في فدى المنصور ويلين سائل لي دفعه إذا سوى الله يوما إلى الأولى يكون إماما أكون أماما أكون أماما والورى محمد منصور منصور باي سيمي منصور محمد الحاج منصور
Alaaji Mansour gasa gannaaw macha allah alaaji Mansour ba ca gannaaw baayam waaye alaaji Mansour mi ñu ufal baayam ndeysaan alaaji Mansour mi nga xamante ni moom la ñu ufal baayam waaye alaaji Mansour mi nga xamante ne mooy baayu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na yàlla dolli leeram te taas ñu si seen barke bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam vraiment Youssou tooyal nga sunu xol ñi ngi bég tey buñ mënoon jooy dañuy jooy wax dëgg fa neex yàlla waaye ndeysaan ñi ngi jooy xol ndax li nga wax ci góor gu yàlla teral googu li nga wax ci góor yàlla bu mag boobu di Seelaaji Abdoul Aziz Sy Malick mi nga xamante ni borom 40 ans 6 mois 0 faute moom mi nga xamante ni nag mooy bàyyi Serigne Maodo Sy Dabakh turandoo maamam ndeysaan moom mi nga xamante ni nag moo nuru baayam macha allah borom ñaari bàmmeel doonu baayam ndeysaan macha allah borom ñaari bàmmeel wallaay ndeysaan bàmmeel ca wetu baayam ak bàmmeel ci xol wallaay ndeysaan ba xol boo dem rek fekk fa alaaji Abdou mu farankulaayi fa këru diine yëpp bëgg ko macha allah njaboot gépp bëgg ko waaye mboolem kuy jullit rek bëgg ko même ñu dul jullit sax dañ ko bëgg ngir ni ko yàlla def waaye nag ngir ni mu mel kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal Youssou xam naa li ñu amoon ci waxtu bi nag jot na wax dëgg fa neex yàlla waaye ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla na nga yegg ni yoon yàlla na yàlla sàmm yow ak sa équipe yàlla bàyyi la ak sa baat wax dëgg fa neex yàlla réccu wuñu li nga ñëwee fii dañ ko wax rek ñu tey avant première la ñuy def waaye fan yi ñëw insha allah rek dinañ la fi dalal ànd feeg équipe bi ànd feeg daayira bi day jaadu nga ñëw nag wax ñu kan mooy Seydina Limaamu macha allah waaye daal ñun kontaan nañ ñun bég nañ te rëccuwuñu tamit liñ la woowe fii parce que bégal nga ñu nag ci Seydina Limaamu waaye bégal nga ñu ci yonent yàlla Muhammad bégal nga ñu nag sunu sëriñ te ñooñu amuñu kudul ñooñu amuñu leen ëpp amuñu leen sut moo tax nag bu ñu gisee ndaw nag di tàggat seen bind wala nekk ci seen bind di ko di góorgóorlu dañu lay encouragé waaye dañu lay sant mbooleem waa Jama TV ñi ngi bég ñi ngi kontaan bu baax a baax nag di leen sant nag bu baax di leen gërëm xam naa dañ lay bàyyi rek nga sant ñi nga bëgg a sant joxe sa kàddu bu mujj parce que waxtu bi daf ñoo xaw a xoj macha allah. Jamil dëgg la. kontaan na lool. wallaay maa la gën a kontaan ndeysaan ñi ngi jot nag message yi fu ne ndeysaan macha allah. télé bii nga xam ne mooy Jama TV yal na ko yàlla yokk. allahumma amiin waaye amiin mu bokk ca télé bokk ca kaw a kaw a kaw. allahumma amiin waaye amiin. waaye Jamil dafa am ñoo xam ne dama leen di sant gërëm leen. jaaru na ndeysaan. muy daayira xidmatu Lamp Fall ñooñu ay Baye Fall lan yàlla moo boole ak ñoom. wallaay ndeysaan Baye Fall yi sama xarit Baye Fall yi. sama xarit lañ des fois ñu ñëw fii nag. wallaay bégal ñu si Cheikh Ibra. wallaay bégal ñu nag si ku tedd ki. su ma toogee fii di si kat sama xel dina nekk ci ñoom lu bëree bëri parce que yàlla moo boole ñoom. dëgg la boo may xool ci ñooñu pour mere ma Jamil di nga ma mere. Mama Khady ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar Mama Khady ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la bégal tey sa waa kër nag lañ fi dalal moom mi nga xamante ni mooy doom ci soxna Absa Diop suñu soppe suñu xarit waaye suñu jigéen macha allah di gërëm nag soxna Fatou Niang bu baax Fatou Niang Diop moom suñu soppe la nekk taalibe Serigne Babacar Sy maa ngi lay siyaar bu baax ñoom soxna Nabou Gaye bàyyiwuma kenn ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm aywa ñu bàyyi la nga tàggat man it boo may xool ci ñoom di nga ma mere muy Baye Fall yooyu nga xam ne yàlla moo boole ñoom sama biir xol la nekk ndeysaan ñu baax lañ parce que dama bëgg Cheikh Ibrahima Fall la tey Jamil ba ma fekkoon caare wala nga fekk ba seen daayira yi da nga naan kiiru ab laayeen ndeysaan ab Baye Fall la loolu Serigne Ablaye moo ko def ci ñun dëgg la da nga yaa moo tax sànq bi ngay wax ci Ibou Sène boo xamoon baayam wala nga fekk ay jamonoom ko Ibou Sène lu mu def rek da nga naan ci baayam la ko jëlee ndeysaan ndax Serigne Abdoulaye Thiaw moom moo doxaloon wa tas si moo bi xamdulilahi moom moo ko doxal ndeysaan moo tax ñun noonu lan mel tiijaan bi laayeen bi xaadir bi ñaseen bi ñëpp lan boole bëgg foo nu fekk da ngay foog ne fii la falan bokk dëgg la ndeysaan may ñaanal nag seen sëriñ suñu sëriñ sax laay wax muy bàyyi Galas Fall ma koy nuyu di ko ziar bu baax a baax Fall Ndiaga nga xam ne sët la ci Cheikh Ibrahima Fall Mame Mbacke Fall maamam Serigne Moussa yi bàyyam kon defe naa kooku sët direct la woon dëgg la nit koo xam ni yàlla da koo yëkkati mais mu suufeel boppam mu nit koo xam ne foo ko woo mën na la faa wuyu ñu koy ñaanal gudd fan dëgg la ak wér-gu-yaram ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall dëgg la bésam boobu nga xam ne nag am na ko caaree defe naa muy 24 décembre ñu ne ci invité waale incha allah dinaa ci teew bu neexee ñu ne ci invité bu baax a baax muy 24 décembre incha allah rabbi muy jàng yu rëy cant
gu rëy fële ca Thiaroye Géej. incha allah en France zone France rek. incha allah wax ñëpp ci invité mbokki jullit yëpp. jërëjëf jërëjëf di gërëm nag ñii ma àndal ñi nga xam ni. wallaay wallaay waxtu. mu neexee ñoo ma de. waaw bu fi amul woon du neex. ñi yàlla ñi ñàkk ànd ak ñoom wóorul. ñoom mënumaa wax si ñoom. dëgg la ñii ñàkk ànd ak ñoom wóorul. waaw bàyyi laa min. dëgg la ndeysaan baax dëgg la mi nga xam ne Malick Coumba Diop macha allah macha allah di la bëgg di leen ñaanal yàlla. jërëjëf di gërëm ñëpp nag di gërëm nag Jamil. waaw sama jarbaat Nabu ndeysaan maa ngi koy bëgg Nabu suñu jarbaat waaw sama jarbaat suñu xarit sama jarbaat waaw maa ngi koy bëgg kenn la ci man ndeysaan di ziar tamit yaayam Bintu Jaañ nga xam ne tey ndeysaan nu ma mel leen wallaay ndeysaan Bintu moom nu ma mel la Jamil dëgg la yàlla ak jëmmam la mënumaa wax si moom ndax su ma waxee ci moom émission bi dina yàqu. dëgg la ndeysaan dëgg la fi mu toll ci man la. dëgg la daf ma jàppale ci lu baree baree wax dëgg yàlla moom Bintu Jaañ moom lu baree dëgg la ma koy ñaanal salon boobu mu yor moo xam fi mu bëgg a yegg yàlla na ko fa yàlla soxna Bintu Jaañ ñi ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu bu baax di ñaanal tamit yaayam tan day jóg macha allah mère bari histoire jërëjëf bu baax a baax jërëjëf yàlla yàggal ci barke jërëjëf macha allah kontaan nañ Jamil yow tamit di la ñaanal yàlla na fi allahumma amin jërëjëf macha allah jërëjëf aywa ñi ngi amoon tey nag waa kër Seydina Limaamu di am Youssou Laye macha allah mu ànd ak équipe am ñëw bégal ñu ci yonent yàlla Muhammad waaye bégal waa Jamaa TV yëpp ak mbokki téléspectateur u Jamaa TV yëpp ñi ngi bég di kontaan ñu bëggoon dugg te dugg ñi ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm waa Yaraax bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox nag programme bi nga xamante ni nag mooy daanaka sunu programme bu bopp la kenn ci ñun di Serif Moustapha Aydara ak Tidiane di nuy xalifa ba nag Sadibou Aydara macha allah ñoom nag ñooy def seen ziar annuel bi nga xamante ni nag Serif Cheikh Tidiane Aydara lañ koy defal di traité yonent yàlla Muhammad macha allah fële ca Farafeñe le 25 décembre lay doon di ñaan yàlla rek mbokk jullit yëpp ak képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ñi ngi la ciy woo bu baax a baax di nuyu waa kër gépp di nuyu sunu yaay booy bu baax boobu di yaay Maymuna Jàllo ñu ngi koy ziar bu baax a baax di leen ci invité di ci woo waa Jamaa TV yëpp ak waa Sénégal yëpp di leen ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje vendredi bii ñëw ci beneen émission ak ci yeneen oustaz ak ci yeneen nabiye di ñaan yàlla ñu yàlla may dégg ak topp waaye yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ leen indiloon tey ci àjjuma mubaarak bi di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal yàlla may ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu macha allah